live bi loolu bu amee hôpital privé la dem mais du hôpital public moom xam na li may wax. loolu la ñu werante mais waxuma dafa dóor ak dafa jël xaalis non Adama loolu nga waxoon ñëpp ngi doon seetaan ñëpp ngi waaw parce que xamal wax waaw mais fàttali ko coow lay indi nga jëm Seydina ko man li ma dund ci coow rek dafa doy sëkk. ok d'accord Oumy waaw d'accord Adamo li may wax nii dama bëgg ngeen déglu ko bu baax a baax attentivement muy Adamo muy Mama Guissé muy Aïssa muy Mohamed parce que wax ji sànq ba léegi maa ngi koy dégg man muy borom këram Oumy ñun ñaar suñu diggante entre ñun ñaar ñun la concerné mais xam nga ci ba laa ñëwee ci waxu hôpital bi laa ñëwee ci Mama Guissé laay ñëwee carrément mu gis ngeen déglu bu baax li ma leen wax parce que yéen da ngeen a jaxase wax bi dafa jaxasoo trop ci man. non Mama Guissé boo ne visa Oumy moo génn. léegi nag yow nga ne da ngay ànd ak par force. Adamo waaw baax na. yaa ngi dégg. ñu ngi dégg hôpital bi bi ñu koy def xuloowuñu xeexuñu hôpital bi dañ ko def. yaa ngi dégg ñu def ko ñu ne Oumy day am accompagnateur ku koy accompagner pour mu dem faju ji yaa may dégg. accompagnateur waaw kay date bi passé yaa ngi dégg date bi passé ñu dem ci kii bi ci ambassade mu ñu nañu date bi waa hôpital envoyé ambassade message ne leen date bi rejeté nañ rendez-vous bi rejeté nañ opération bi dañuy defaraat beneen procédure yaa ngi dégg léegi ñu ñëw wax ko Mama Guissé si boppam mu ngi nii dama bàyyi ma fen yaa ngi dégg Oumy munul dem foofu na faju déedéet kon faju du ko yëkkatiwu ko Mama Guissé yaa ngi may dégg bu baax a baax parce que beneen procédure la pour mu faju faaw mu am moitié te instant ni Oumy bu demoon di faju ji pour dem faju ji foofu 6 millions la war a fay pour faju ci li ma Mama Guissé wax ci yéen ñëpp yéen a ngi nii di dégg live bi yaa ngi dégg mu ne Oumy su fekkee ne demul faju visa bi munu ci ñëw dem Italie parce que faju moo ko tax a jóg day dem beneen dëkk Allemagne wala yeneen dëkk sama soxna la maa ko takk ñu nekk ay lii entre sama diggante man ak moom la yaa ngi dégg te ñun ñaar la concerné yaa ngi dégg ñu ne mënul dem faju ji foofu noonu pour mu dem faju ji Italie mënul dem direct parce que pour mu dem faju ji faa mu joxewaat beneen moitié bi ñu ne Mama Guissé comme que loolu la te Mama Guissé na ma Oumy mënul dem di faju te amul accompagné parce que man mii di wax ni tooguma fi di accompagné Oumy yéen a tere ma dem. non mais accompagnement c'est pas obligatoire. Mama Guissé loolu du obligatoire. maanaam koy jaxase dama ne ñun waxatuñu waxu hôpital. mais ne non mais dafa war a leer Mama Guissé dafa war a leer nag. non déglu ma wax la non li muy wax daa am solo dafa naan li muy wax da ngay déglu ma wax la. Mama Guissé li muy expliqué moom daa am solo da nga koy bàyyi mu expliqué parce que li muy wax déglu ma wax la. non li muy wax ndax da ngeen a jaxase wax ji tax man mi comprendre moom procédure bi biñ ko commencé ak hôpital bi. procédure bi biñ ko commencé ak hôpital bi. mais accompagnateur bi du obligatoire c'est pas obligatoire ça. xaaral Adamo xaaral Oumy mënu fi ñëw sans accompagnateur léegi temps boobu temps après ñu ne ci la ñu war a fay 10 000 et quelques euros yi parce que dafa waroon a am accompagnateur mani la man yéen a ma fi bàyyi soo leen ñëwee damay ñibbi te Oumy man bu fi ñëwee du ma am ku ko téye yéen il faut nga ñëw pour nga ànd ak moom mu faju léegi bi affaire hôpital bi jeexee la ñu wax visa bi génn boobu la ñuy wax mais pas affaire hôpital accompagnateur visa bi génn li tax ma expliquer ko mooy li Adamo ni Oumy mën na ci ñëw ma ni ko sànq ba léegi ci loolu lañ doon waxtaan mais boss yow kilifa nga ci sa biir kër am nga droit jël lu la neex sa décision bu la neex mais visa bi bu ñu waxee dëgg te yàlla tax. waaw Oumy mënoon na fi ñëw. déglu la Adamo bu ne Oumy déglu ma Adamo loolu la gars yi di naxarlu. waaw déglu ma danga may déglu bu baax ma wax la li may wax parce que xam nga ma wax Sénégal dañoo gaaw ci yóbbu nit. dëgg man du ma nekk ak sama jabar kenn du ma jaxase sama jabar man ak moom dañoo bëggante am na yenn yoo xam ne bu ñu ko defee mën nañu jaxase entre suñu diggante ñun ñaar déglu leen ma bu baax parce que kii sama jabar la man ak moom kenn mënut a dox suñu diggante ñun ñaar aja yaa ngi dégg waaw déglu ma bu baax yow Adamo yow laay waxal benn man li may wax bu fekkee dañ ne Oumy day dem faju ji yaa ngi dégg par exemple sa jabar day dem faju ji mën naa dem faju ji ñëw mais man sama soxna du ma nangu ci kaw suuf ma takku ko ci faratas yàlla Suna Mohamed ñu naan ay day dem comme ça day dem mën naa dem Allemagne mën naa dem fii mën naa dem faa ma ne ko Mama Guissé comme que loolu moom du yoon. déglu ma waaw kay loolu nag nangul nañ la ko loolu moom nangul nañ la ko loolu laa loolu nangul waaw mais bu dee da ngeen ni waaw pour yéen am na noo leen di waxee noo xamante ne Adamo da ngeen may déglu parce que day mel ni
man boos maa tere sama jabar dem faju xam nga tey su ma sañoon tey man mi nekk si projet bi tey Adamo nañu waxante dëgg tey man góor laa tey bu fekkoon ne damaa jël si benn situation tey xaalis bi mën naa kaa jël na ko ummi kat baal ma dem liggéey su ma ñëwee dem indi la pourtant mënoon naa ko wax demal faju léegi beneen xaalis bi man demal tukki beneen xaalis bi ma lijjanti ci visa fekk ko fa dëgg la wala du dëgg waaw dëgg la 3 millions yi su tey bu ma doon dëgg bee tey su ma newoon beneen xaalis bi ma dem lijjanti ci visa fekk ko fa dëgg la wala du dëgg dëgg la waaw sama compte TikTok tey su ma liyoon lijjanti mën naa di mais tey mën a ummi amul dara luñ mën a ñàkk si suñu àdduna te ñun ñaar suñu diggante dafa bëri ay coow ak ay détails sama jabar du ma ko bàyyi yaa ngi dégg muy dem fenn laa la wax di fa dem bu dee faju déedéet ma la ànduma ak moom bu doon comme ça projet bi dafa àgg man mën naa dem faju ba ci fa mu war a fajoo yaa ngi dégg bu ma amoon 3 millions yu ma ko mottalee barke Cheikh Ahmadou Bamba ak yàlla bu ma fanaan suba ma mottali ko mu dem ci hôpital bi faju ba pare ñibbi mais léegi yow Mama Guissé yow léegi xaalis bi lan moo ci manqué woon yow nee nga visa ummi génn na day faju ji ummi kay warul jaay ay Allemagne wala muy jaay Barcelone moom kay directement Italie la war a def faju ji non Adamo fii kenn man moom mësuma fi tudd affaire Allemagne waaw mais kon luy problème bi nee na boss nee na da nga ne ko moom mën na ñëw ci visa bi jaar dëkk bi bu bëggee ñëw non mësuma ko wax mësuma ko wax ne day dem Allemagne wax naa la day jaar Allemagne boss dama la wax day jaar Allemagne maa gisee dégg ma xam nga lii mu ngi doon ay détails ak ay coow. ay sénégalais ñooy seetaan ay seetaanu nit ñi dañ dagg du yóbbu moom lu ngeen di expliqué daa war a leer problème bi Adamo li boss wax boss nee na vie privée am la loolu bàyyi leen ko vie non déedéet waaw li ma bëggoon mooy ñu seetal affaire bi waxtaan la parce que seetal suñu der ba arnaqueur sénégalais yi ba ñu yëkkati seen xaalis di ko jox ummi wuy ma dégg ma Mama Guissé sénégalais yi ba ñu yëkkati seen xaalis di ko jàppale ummi ba léegi nii ummi lu mu soxla sénégalais yi jàpp Mama Guissé Aïssa may ma ñëw Aïssa may ma ñëw non boss li mu wax na dëgg de xam nga affaire yi wuy ma déglu ma wax leen rek bu leen yàkkamti affaire yi waxtaan la waaw boos bëggul ku koy yóbbu parce que dañuy dagg vidéo yi di ko dugal moo tax fii lu fii nit di wax dafa war a leer waaw bu fekkee yow da nga ne ummi day faju ji Italie nga wax ak waa hôpital bi direct la ummi war a jóge Sénégal dem faju ci hôpital bi waaw waxuñu la ummi day jaar feneen non loolu mais loolu du Barcelone du Allemagne Adamo déglul waa kay Adamo déglul may leen ma foofu ma wax may leen ma boss bi ñuy commencé di préparer procédure bi dañ la ne dama la ne Adamo kii ummi boo jotee visa am day jaar Allemagne dañ la mës a wax loolu mësuñu ko wax waa kay dañ déglul bu baax non xaaral yëpp bi ummi amee visa bi nii ba ngeen jot seen xaalis ba pare nii laa la ne fi mu nekk jot ngeen seen xaalis jot nga sa visa yaa ngeeg sa visa yaa ngeeg sa xaalis léegi nag bu leen neexoon